بسم الله الرحمن الرحيم السماء ذات الرجع nen asamaan mooy borom delloosi day delloo di delloosi zaatu raj'i borom delloo ak delloosi fil ayati alhaadiyata asharata ay bi di fukkeelu aaya ak benn ci suuratu taarix min suurati taarix yusiru llahu subhanahu wa taala borom bi day junji ila wazifatun benn fonction min wazaifi samaa'i ci fonction yi asamaan di liggéey وهي مويلان الرجع دلوسي فيقول تبارك وتعالى والسماء ذات الرجع أسماء موي بروم موي دلوسي وات هذه العبارة فاصون بريبي l'expression بي يشار إليها دنجكو جونج لك في ترجماتي وفكي لاني دف traduire ay traduction بمعنى الإرجاع دلوسي delsi lépp lay firi delloosi delsi wa taxmilu aydan maana i'adatu irsal dafa am maanaam delloosi waat encore delloosi ak delloosi waat bokkul dellu ak delloowaat lépp lay firi wa kama huwa ma'lum comme nañ ko xamee fa inal ghilaf al jawi les couches l'atmosphère bii nii allazi yuhitu bil ard ñoo wër suuf si pekk côté bu ne mu kawnu ñu ngi ko composé min iddati tabaqaat ay couches yu bëri wa kullu tabaqatin couche bu nekk laha am na dawraha roolam bu muy joué fi i'adati al is'aat yani ci lan delloo rayon yi wala delloo si waat leen allati tata'arradu laha ila al fada'i nga xam dañoo jëm si fii ci kaw suuf si jaar ci jaww ji sori ji bu fekkee duñu arrange mu delloo ko aw irsaliha ila al ardi wala mu yónnee ko envoyé ko ci suuf si bu fekkee luy jariñ la fa amaliyatu i'adatu al irsal opération bi ñu tuddee delloosi ak delloosiwaat ak delloo allati taqumu biha liggéey boobu nga xam ne ki koy def mooy at-tabaqaatu kuusi al muxtalifati yu wóote yu bari lañ allati tuhitu bil ardi ñoo wër suuf si côté bu ne hakaza nii la demee am na benn couche bu ñuy wax tabaqatu troposphère première couche mooy troposphère mi ñu tiimee lu ma 13 kilomètres ba ci 15 kilomètres ci kaw moom moo occupé loolu fawqal ardi mu tiim suuf si tu makkinu buxaaral maa yi évaporation totale lépp luy évaporé ak lu mati doon di yéeg ci kaw moom moo gérer loolu moo koy gérer bu ko defee bu yéegee mina suudi mina sathil ard jóge ci suuf si nii moo xam ci géej la génnee wala ci ndox yi wala ci dex yi wala ci suuf si wala ci garab yi wa takassufi bu yéegee mu condensé wu daal di formé wu nekk comme ay mbànd pour mën a duy ndoxam bi mu war a sotti ci suuf si mu nekk taw suma turji'uhu mataran moom mooy liggéey moom couche boobu mooy liggéey loolu kàttanu yàlla wa tabaqatul ozone am na benn couche bu ñuy wax ozone allati taqa'u ala irtifaa'i 25 kilomètres 25 kilomètres jëm kaw ta'kisu al isa'at dara alors moom yenn rayon yi nga xam dañuy lore di gaañaatee bu ñëw da leen di téye contrôler leen filtrer leen la ca jariñ suuf si di ci jariñ ñiy dund ci suuf si mu bàyyi ko mu ñëw la jëles mu delloo ko ne la amu leen autorisation da ngeen di dellu ad-dar wal ash'at fan fawqal banafsaji al atiyat min al fada'i wa turji'uha ila al fada'i mu dellawaat ko ci kaw jaww ji am na benn couche bu ñuy wax tabaqatu ionosphère couche bi ta'kisu mawjati radio mooy reflété day delloo siwaat onde radio yi xanaa xamoo ne wax yi ñuy wax ñi ci kaw dañuy yéeg ci kaw buñ yéegee ci kaw buñ leen delloosiwul dañuy dem seen yoon dootuñ ci jotati couche bi moo leen di delloosi pour ñu mën koo jariñoo loolu moo waral boo jàppee sa onde rajo nga capté ci kaw nga mën a jël wax yooyu mën koo déglu allazi tubassu min al ardi bu ko defee moom la ñuy wax ci suuf si mu dem wa turja mu delloosiwaat ko ila manatiqa muxtalifa ci gox yu bëri min al aalam ci àdduna bi tamaman carrément misl aqmar sanaiyati lu mel ni satellite artificiel yi moo xam dañuy photo moo xam dañuy film moo xam dañuy lu ñuy liggéey
seen liggéey booba bu doon couche bi kon seen liggéey day dem seen yoon duñ ci jot moo koy delloo siwaat fii wa bi zalika loolu moo tax fa innaha couche boobu di ionosphère taj'alu al bath al izaiya dañuy wax transmettre par air wax yi dem ci kaw mën a dem ci rajo yi ba télévision yi ak jaar dem ci télévision ñu mën ko seetaan wal ittisalat allah silkiya ak téléphone sans fil yi tawilatal masafat nga xam dañuy dem fa sori bu du wonte couche bi day nekk umoran moom dégg moom moo waral mu nekk umoran moom kenn tan mu mën a jàpp ni bañ mën cee jot bu du woon loolu yooyu duñ ci jot ak lu ñu mënti liggéey ci télévision ak appareil lu mënti doon bu du woon couche bi loolu ñuy liggéey duñ ci jot moom moo koy delloo si amma tabaqatu magnétosphère benn couche bu ñu wax magnétosphère fi innaha couche boobu tu'idu juz'iyat al is'aat am na quelques rayons atomiques an-nawawiyati allati tasduru an as-shams ñu ngi jóge ci jant bi wa ghayra ak yeneen étoiles yu tàng yi min an-nujum ila al-fada'i moo koy delloo mu dellu ci jaww ji qabla an tasila ila al-ard avant ñu agsi ci suuf si bu ñu agsi woon musiba am de wal haqiqatu li wóor te wóor mooy anna hadhihi al-khasiyata particularité bi kuusi am min khasa'is tabaqat al-khilaf yi xam ne yàlla moo ko jagleel kuusi wër suuf si al-jawi allati lam tazhar seen njariñ ak seen liggéey bi xamuñ ko woon de illa fil abhaas al mutaaxira ci gëstu yuñ def bu yàggul ci lañ koy door a trouvé fekk qad dukirat tuddoon nañ ko fil qur'an al karim bu yàgg ci alquran qabla qurun njëkk ay siècle wa marratan uxra encore une fois fa inna haza lii nii lu muy tegtale yusbitu day tegtale day dëggal ne bi anna alquran kalaamullahi waxu yàlla la du waxu keneen kan moo mën a xam lii di ko informé yonente bi alayhi salaam mañ ko jottali ku dul borom bi tabaraka wa taala moom mi ko yónni inna wujudal maa'i ndox pour mu am ci àdduna ñu utiliser ko daruriyatun mënta ñàkk la bu ndox amuloon du sotti min ajlil hayaati pour dund mën a am bu ndox amuloon kon duñ mën a dund fii alal ard ci kaw suuf si wa ahadul awamili benn ci élément yi al musabbibati yi waral taw am ndox am fi takawunil amtaari pour taw yi formé yu wàcc hi tabaqatu troposphère ki mooy li mooy liggéeyam ihda tabaqat al ghilaf al jawi benn la ci couche yi nga xam ñoo nekk ci kaw wër suuf si tabaqatu troposphère bi tu makkinu buxaar al ardi mbooleem luy évapori yëg ci kaw min sathil ardi jóge ci kaw suuf si mooy waral min an yatakassafa mu dem ba tal nekk glace daal di wàcc wa yaudu maratan uxra mu daal di dellusiwaat ilal ardi ñëwaat ci suuf si ala shakli amtaar bu ñëwee nag nekk forme taw yi évaporé bu dee dem sax doo ko gis tabaqatul ozone am na beneen couche bu ñuy wax ozone fi ghilafil jawi moom tax jubu mooy yiir aar anil ardi suuf si al ashiati allati ci rayon yu garaaw yi nga xam ne xattu damirul xayaata mën na yàq suuf si éliminé ko kenn dootu fi mën a dund moom moo koy aar moo koy contrôler benn par benn seet lañ cay jariñ suuf si mu bàyyi ko mu ñëw la ci des mu delloo ko ozone kenn du ko rombe noonu rek de dem de fa tabaqatul ozone bi tuidul ashiata al kawniya ad darra yenn rayon yi nekk ci univers bi nga xam ne dañuy gaañaatee kal ashiati fawqal banafsadiyati lu mel la ñuy wax les rayons ultraviolet intense yu garaaw yooyu moo ko delloo il fadaay ci kaw jaww ji sori ji maaniatan iyaha mu tere ko ne ko minal wusuli doo ñëw ilal ardi ci suuf si wal idraari bil xayaati alayha doo ñëw pour yàq dund bi jël nañ ci yow li ñu soxla dellul ci ndégal nag kullu tabaqatin kuus bu mënti doon rek min tabaqatil xilaafil jawi yi ci kuus yi nga xam ñooy kuus l'atmosphère bi laha am na mardo daha lu muy delloo ak lu muy delloo si an naafi loo xam ne day jariñ alal basari doomu adama wa tabaqatu ionosphère ala sabili misal par exemple taakisu mawjat radio transmettre par air mooy waral rajo ñu mën ko déglu mën a seetaan télévision moo mën téléphone yi mën a dem ñu mën cee jot te gisoo kiy wax allati tubassu min markazin muayyan bala sàngam lañ koy waxee waxi dem ilal ardi mu dellusiwaat ci suuf si li tasmaha bi dhalika pour ma mën a may bàyyi wusulal basti alors transmettre par air yooyu ñuy wax moo xam rajo la wala télévision yaa xam lu mu mënti doon mu mën a ñëwaat ila masafatin ba'ida ma ne dem fu sori nga mën a woo nit
mu mën laa dégg nga wax mu mën laa déglu nga mu mën laa sax gis lépp yàlla mi ngi ko jaaral ci couche bi ñu wax ionosphère ko defee doomu aadama nag wut ay matériel am jëm koo jëfandikoo mi ngi mel na ñu togg ñam bi nga jël sa kudd nga tibb lekk noonu la mel waaye ñam bi moom pare woon na dèjà yàlla pare woon na lépp liggéeyam la pour yërëm doomu aadama yi pour ñu jariñoo suuf si mu ñu indi pour ñu dund fi man koo jaamu mu jaar la ko lii lépp nag information ci yonent bi alayhi salaam Muhammad alayhi salaam moom mi ko yónni moo ko xamal lii te booba xam-xam développé wul woon appareil amul woon dara amul woon mu xamal ñu lii lépp kan moo ko xamal ki ko yónni borom bi tabaraka wa taala